asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dels ak yéen seen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñu ngi ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi mi ngi jàngale ci li ñuy wax ziwaaju Sawda. yonent bi alayhi salaam bi Xadijatu génne àdduna soxna bi mu njëkk a takk ñu nga wax Sawda radiyallahu anha. leçon bi encore mi ngi jàngale ci ginnaaw bi mu takkee Sawda mu daal di takkaat beneen jigéen bu ñu wax Aïsa radiyallahu anha di doomu Abubakar Siddiq. leçon mi ngi jàngale encore bi yonent bi gàddaayee dem Taif pour wuti ndimbal foofa. mais leçon mi ngi jàngale bi bu jógee Taif affaire sottiwul nga xam dugg Makka day jafe mu sàkku garanti ci ko ñuy wax Mut'im ibn Adi. ginnaaw loolu am na délégation Daws bu ñëwoon ci yonent bi alayhi salaam. leçon bi ci yooyu lay jàngale. bismillahi rahmani rahim. ziwaaju Sawda. yonent bi alayhi salaam bi nga xamee Xadija génn na àdduna takk na benn jigéen bu ñuy wax Sawda radiyallahu anha. moo tax mu ne waa aqada takk na moom sallallahu alayhi wa sallam fi sahri ladi ci weer wi nga xam ne maatat fii te la faatu Xadijatu. kan la takk ala Sawda binti Zam'at. jigéen ñuy wax Sawdatu binti Zam'a al Amiriya ba pare bokk al Qurayshi ci gër Quraysh. ba'da an tuwuffiya anha kañ ginnaaw ba nga xam ne jëkkëram faatu na bàyyi ko fi zawjaha jëkkëru Sawda bi mu génne àdduna bàyyi fi soxna si di Sawda ci la ko yonent bi takki mu nekk soxnaam. jëkkëram boobu sax wam na amiha doomu bàyyi taxam la woon doomu bàyyi tax la ci Sawda seeni bàyyi ñoo bokk ndey ak bàyyi ñu ko wax Sakran ibn Amrin. waqad kaana nekkoon moom Sawda bi amanat gëmoon na billahi yàlla wa bi rasuli gëm yonente bi alayhi salaam daal di dugg ci islam. wa xaalafat mu am problème ak axaariba ay mbokkam wa bani amiha ak doomi bàyyi taxam te arab kat ay doomi bàyyi tax ñoo seen doole ñoo jàppalante ñoo ñëpp wuute ak moom coolee na kor ñu koy sonal tax ngay dugg ci diine Muhammad alayhi salaam. wa haajarat mu gàddaay maa zawjiha ànd ak jëkkëram ilal Habasa ñu dem Éthiopie fil marati saani ci deuxième voyage bi moom bokkoon na ci ñu demoon ànd ak boroom këram. lu tax xawfal fitnati ngir ragal mbokki sonal ko. wa aqiba rujuu'ihi ci ginnaaw bi mu delsee min hijrati jóge ci gàddaayam ba tuwaffi la faatu anha bàyyi ko fi moom jëkkër ji faatu bàyyi fi Sawda. falam yakun amul woon sayun dara sama ci jamono bii ci situation bi amul dara ajmalul gën a rafet mimma sanaahu ci lii nga xam ne def na ko ar rasul alayhi salaam. mooy lan bi zawji rajulin ci soxna benn waay boo xam ne amana bii da ko gëmoon mu faatu bàyyi ko fi. ndaw si mu ranke yonent bi bañ mu sonn mu daal di koy jël comme soxnaam. gis nga walaw tuurikat buñ ko bàyyi woon li qawmiha ak nitam maamaahum alayhi ànd ak ñoom la ñu nekkoon minal ghilzati ci jëflante bu metti ak moom. wa karahatil islam ak bañ guñu bañ islam bañ guñu bañ islam wallahi la fatanooxa danañ ko sonal bu jéggi dayoo. te ndaw si soxna sii di Sawda. wa karamu nasabiha teddu askanam fii qawmiha ci ay nitam ñëpp jox ko cër. yamna'uha moo ko tere min tazawuji mu dem di marié bi rajulin ak beneen waay aqalla minha bu ko gën a néewle nasaban askan wa sarafan dégg nga ak tedd nga. kon bu boobaa darañam dina wàññeeku lool wala ñu gën koo doy dal. yonent bi Ali daal di koy jël lisaan pour protéger ko. lu rafet la yonent bi alayhi salaam def fii ci jël gi mu jël Sawda mu nekk soxnaam. bi loolu passé ziwaaju Aïsa mu denc soxna suñu wax Aïsa radiyallahu anha. wa ba'da zalik ginnaaw bi mu dencee Sawda bi sahrin 1 mois bi mu rombee aqada takk na ala Aïsata soxna suñu wax Aïsata bint sadiqihi Abi Bakrin doomu xaritam Abubakar Siddiq. waxi boobu moom soxna si di Aïsa
laata te jaawasu jéggiwul sax as-sabi'ati min umriha 7 ans la amoon walam yatazawaj mësul marié moom alayhi salaam bikran benn jigéen boo xam ne jànq la xayraha budul Aïsa ñu ma takk ñëpp ay jéeg lañ wa daxala alayha mi nga ànd ak moom bil madina lisaan siira mooy jàngale lépp yonti jaar-jaar yonti bi lépp lay nettali lépp teggin la lépp lu rafet la amma Sawda ci boppam nag fa daxala alayha mi nga ànd ak moom bi màkk ca màkk waaye Aïsa ma dafa xaar bam ñëw madina wa ba'da wafaati Xadijata gis nga ginnaaw bi Xadijatu faatoo bi nahwi sahrin après 1 mois te wufiya faatu encore amuha bàyyi tax ma Abu Talib allazi Abu Talib mi nga xam ni kaane nekkoon na yam naxoo doon ko protéger min adha a'daahi ci lor gi ko yëfuri mbàkki doon lor ay noonam Abu Talib lañ rusoon ñemewuñ ko parce que boobu am nañ njaboot gu am doole wa maa annahu teewul nag pourtant kaane nekkoon laa yukazzibu moom daawul weddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de li mu wax xam na ni dëgg la de fi ma jaa bi ci li yonent bi indi ne yàllaa ko yónnee gëm na ni dëgg la de bal yaataxidu gëmoon na ne sadaqoo dëgg la de waaye lam ànd ak loolu lépp lam yan tax musul tudd as-shahadati ni ñaari baat seed yi musul na nga wax ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadan rasulullah hatta axira lahzatin ba ci dernier instant mi fii xayaati ci dunda waxu ko fii ci bam sax nasala la wàcc fi suratul xasas borom bi wax yonent bi nekk innaka nag yow laa tahdi mënoo gindi man ahbabta ki nga bëgg a gindi ak loo ko bëgg walakin allah waaye yàlla yahdi mooy gindi man saa ko neex wa huwa a'lam mooy ki xam bil muhtadin ñi nga xam ne ñoo nar a gindeeku Abu Talib boobu bokk ci walakin waaye nag li a'malihi ay jëfam al azimati yu am solo allati yi nga xam ne amilaha jëflante na ko maa rasulillahi ànd ak yonent bi alayhi salaam narjoo ñi ngi yaakaar an yu xafafa an ñu oyo falal ko mbugalam ci safara gis nga wa adamu islaamihi ñàkk dugg islaamu Abu Talib huwa moom Abu Talib duggul wa xaalibu aqaaribi rasul ak li ëpp ci mbokk yonent bi yi si moom dugguñu fii da cee nekk min al hikmati benn sagesse benn hikma benn njariñ benn njàngale maa boo xam laa yax fa du nëbbu fa innahum parce que ñoom gis nga la baadaro bu ñu gaawantu woon bi tibaa yi topp ko ñoom ay mbokkam yi si moom la xiila dañuy wax ni ñoom xaw moon ay nit lañ yoo xam ni yet lu mën dañuy sàkku siyaadatan kilifteef wa faqran bëgg a am succès lay saalahum yoo xam ne amuñu ko woon fa jaaw ñu daal di créer ñu daal di indi bi haasal amri mbir mi al muftara bi nga xam ne dañu ko créer ko def ñu daal di am mbooloo nekk lan ay nit ñu jox gëdd loolu la nit ñuy wax di walakin waaye la maaraa ba nga xam ne gis na almuaani doon yëfari dëng yi ne anna muttabiihi ñi ko topp hum ñoom alxurabaaw ay étranger lañ ay doxandem lañ ñi ci ëpp anhu xamuñu ko sax allazina ñi nga xam lay soo min asirit bokkuñ ci giiram ethnie bi mbokk bal min aadayha dañoo bokk sax dégg nga ci ñi nga xam ne ay ennemi lañ ak giiram gi jubóowuñ ahyaanan léeg-léeg ñi nga xam ne sësuñ ci moom ba pare gëm ko ku mel ne Ousmane ibn Affan moom ci Banu Umayya la bokk moo Quraysh xaw dañoo soree de lam yakun indahuma adna hujjatin yuqimunaha bi Usmaan duggee ñoom amuñu benn lay buñ mën a samp naan ay mbokkam ñoo ko gëm déedéet ñu ko sore sax ñoo ñëw gëm ko allahuma waawow amuñu lay kay illa daawihim alkaadibatu ay lay yoo xam ne ay foo la allati yoo xam ne kaanoon nekkoon nañ yatamassaku biha doon ci jafandu hiinama tasdaauhum saa bu leen dalee alhujjatu preuve min qawlihim lu ñuy wax ñu naan moom saahirun njibarkat la yu faraxu day séparé baynal mari diggante nit wa zawjihi ak jabaram wa kaahinun gisaane kat la yett kaxoon day gisaane bil xaybi loo xam ne ñun xamuñ ci dara ay kumpa la suñ kumpa la loolu di lañ mën a lay mais dañuy wax ne ay nitam ay bokkam ñoo kumpalu ak moom daal di koy gëm mënuñoo wax loolu parce que ñu ëppoon ci ñu gëm ay jàmbur lañ waxat sama tudde na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi hadal ama at mii alisi mi nga xam ne faqada fii ñàkk na ci zawjahu soxnaam Xadija wa amuhu ñàkk ci bàyyi taxam mi ngi tudde woon amal xusni atu njàqare metti woon na ci moom de léegi nag wala maam maata ba nga xam ne faatu na Abu Talib naalat
jekku na Quraysin min rasulillah ci lañ ko jekkoo nag maalam yumkin haa loo xam ni jàppandiwuloon ci ñoom nay loo ñu jekkoo ko noonu fi xayaati Abi Taalib ci dund Abu Taalib wastad metti lool ali ci yént bi al amru mbir mi xataa kaano ba nekkoon nañ yan suróona daan sotti wesaare aturaaba saabal dañuy tibb suuf de ala rasi di ko sotti ci bopp bi woo fekkoon saa heure mi ngi dox di dem ñu dab ko tibbul ay loxo suuf di ko sotti ci bopp bi waaye doxoon nañuy sotti aw saaxa saati ay butiti xar yu nëb ali ci kawam fi salaati yi bu dee julli wata àllaxat bi am na bis ñu ñëw songandoo ko ñoom ku faaru Quraysh maratin bis yette jaazaboon ñu koy xëccoon ku xëcc paas jox sa morom di ko këyit loo di ko ñoddi di ko xoj wa yàquloon la ñaan ko ante yow alisi yaay ki nga xam tuuri dangaa bëgg ante ja'ala nga def al alihata yàlla yi ilahan waahid muy benn yàlla ñi ngi am ñetti téeméeri yàlla suñ soxla yi amul yëpp fajuwul nga naan benn yàlla fa maa taqaddama ñi ma wala avancé ahadun kenn minal muslimin jullit yi xataa yu xallisa ba mu xettali ko minum ci yéefar yi koy paasante nii lu tax li ma hum alayhi jullit yi li ñu nekkoon mais ne doof ci faiblesse amuñu woon doole illa Abubakar kese fa inna taqaddama avancé na wa qaala mu ñëw ne leen attaqtuloon da ngeen ne rey rajulan benn nit boo xam ni an yaqula rabbiyallahu li mu wax mooy yàlla mooy sama buur kese tax ngeen bu koo rey bàyyi leen jàmbur bi ñu door ko bàyyi ndeysaan yénti bi mu sonee nag hijratu Taif mu ndey gàddaay dem Taif parce que ku am kër ndey am nga kër baay mais ku am kër baay am nga kër ndey waa Makka ñooy mbokki baayam mais waa kër yaayam ñooy waa Taif mu ne ko am ndey am nga kër baay ku am kër baay am nga kër ndey xaar ma dem sama mbokki yaay ba xam ndax ñu jàppale ma aywa léegi nag falammaa raa ba nga xamee ne gis na moom alayhi salaam istihanata Quraysh bihi doyadal ko Quraysh doyadal ko ñàkkal ko fayde araada la bëggoon nag an yatawajjaha mu dem ila Saqif giir gu ñu wax Saqif giir gu am doole lañ bi Taif nekk dëkk bu ñu wax Taif yarjoo mu yaakaar minhum ci ñoom nusratahu ñu dimbale ko ala xawmihi contre ay nitam yi di Makka sonal ko wa musaadatahu ñu jàppale ko hatta yu tammima ba mu mottali amra rabbihi mission boromam bi mu ko sant li annahu parce que ñoom waa Taif aqrabu naasi illa makkata ñooy nit ñi gën a jege Makka soo xam ne mën na fa dem ba pare ñu ay mbokkam ba pare moom mën fa dem pour sàkku dimbal wala hoo am na fiim ci waa Taif xoolatu ay nijaay mi ngi foofu fa inna umma Haasim xool yaayu Haasim ibn Abdi Manaaf ñu ko wax Aatikata as-Silmiyata min bani Sulaymin la bokk ibnu Mansour waxum te ñoom xulafaa u Saqif ñooy faranda waa Saqif kon yëpp ay mbokk lañ léegi nag fa la maatu wajjaha ba mu demee ilim ci waa Taif wa maahu ànd ak moom mawlaahu jaamum boobu mu goreelo ñu koy wax Zayd ibn Haarisata xaabala mu daal di toog ak ru'asaahum kilifa yi Taif wa kaanoo nekkoon nañ salaasatan di ñetti kilifa ñoom ñoo géré woon dëkk bi ku ñu wax Abdu Yaalil ak Mas'ud ak ku ñu wax Habib ñii nag awlaadu Amrin ibnu Umayrin ñoom ñooy sëti Amr ibnu Umayrin as-Saqafi moo war a ñu nekk giir Saqif ñoom ñoo doon kilifa yi fa arada alayhi mu proposé leen nusratahu ne dafa bëgg ñu dimbale ko xataa yu addi ba mu mën a def daawatoo wooteem faradu alayhi xam nga lañ ko tont raddan qabihan tont bu ñaaw walam yara gisul minhum ci ñoom xayran lu baax de waxee ne isin ba lii amee nag ñoo xam ne du leen dimbale moo xam ne ñoom duñ ko dimbale talaba la demandé minhum ci waa Taif mbokkam yi allah yusiu ñu bañ a siiwal zalika anhu di ko weer bu waa Makka xam ne moom ñëw na Taif di sàkku ndimbal waaw kay laa taalam pour bañ ma xam Quraysh waa Quraysh buñ ko xamee fa yastala day gën a metti azahum nañ koy lore léegi lu tax parce que li annahu parce que moom istaana dafa sàkku ndimbal alayhim contre waa Makka bi aadahim seen noonu parce que ñoom waa Taif ak waa Makka jubóowuñu woon mu dem dafa sàkku ndimbal falam tafaal deful Saqifun Saqif ba mu leen waxee lii ne nañ ko suturaal deful moom Saqif giiru Saqif di Taif maa rajaahu minhum alayhi salaam lii yonent bi yaakaaroon defaluñ ko de bal arsalu dañoo yebal sufahaahum seen dof yi wa xilmaahum ak seen xale yi yaqifuuna ñu dogale ko fi wajhi ci kanama ba muy ñibbi ñu dogale ko fi tariix ci yoon yi wa yarmuunahu ñu koy sànni bil hijaarati ay xeer hatta add maw ba ñu tuur deretam
xaqibahu tëst néeg yëpp sotti deret wa kaan nekkoon Zayd ibnu Haarisa yadra u an doon ko défendre ndeysaan di kale xeeri dal ci kawam ak yëpp ila an intaha muy dem ba àgg ila sajarati karmin benn garabu pamplemousse bu mag wastazalamu daal di toog bi haa ci kër ga wa kaana nekkoon bi jiwaari bustaanin garab bii nii mu toogoon mi ngi nekk ci pegg benn tool ku moomoon tool bi ku ñu wax Utbata ak Saybata ibnay Rabiat li ku ñu wax Utbatu ibnu Rabia ak Saybatu ibnu Rabi ñoo moomoon tool bi waxumaa ñoom ñaar men aadayhi ñu ngi bokkoon ci ay noonam parce que ñoom ñaar ñii sax lañ njëkk a rey ca xare Badar ñoom ñii dañoo continuer di ko noonu bañ dem Badar ñoom lañ njëkk a rey wa kaana nekkoon na ñoom ñaar fil bustaani ci tool bi fa kariha daal di sib rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam makaanahuma jege leen rek bëgg ko parce que xam ne niñ bone ak niñ ko bañee fa daa allah ci la ñaane yàlla qaa'ilan mu ne allahuma yow boobu inni nag man asko maa ngi jàmbat iléegi jëm ci yow doo fa quwwati sama néew doole kattan wa qillati hilati sama néew pexe wa hawaani doy di gi ma doy di ala naasi ci nit Màkka ñu ñàkkal ma fayde waa Taif ñëw gën maa ñàkkal fayde boole maag dof yi ak xale ñu may sànni ay xeer ak seen xaj yi yaa arhamar rahimin ay waay yow mi am yërmande ku yërëm yaa ko dàq yërëm anta yow rabbul mustad'afina yaay borom ñu néew doole wa anta rabbi yaay sama borom waaye yow yàlla ila man takilu nii kan nga may bàyyee kan nga may batale ila baidin waa ju ma sori bëggumaa xam yëttu jëxamu nii ko xam damay jëppi ko nga may booleel am ila adwin wala noon boo xam ne malaktuhu yaa ko moom loo amri sama mbir mu yilif ma te dama bañ di ma sonal kooku nga may booleel waaye yow borom bi loo def in lam yakun bu fekkee amul békke ci yow xadabun alayya mere gooma mere rek fala ubbaal yi loo def baax na loo def rek baax na kontaan naa ci sama xol sedd na ci ndeysaan ñaan na borom bi nangu na ñaan ga léegi nag falammaa ra'aahu ba nga xamee ni séen na ko ibna Rabi'a ñaari doomi Rabi'a di Utbatu ibnu Rabi'a ak Saybatu ibnu Rabi'a bañ ko gisee liñ koy bañ yeddutee raqaalahu yërëm nañ ko de parce que booba xaj yi màtt nañ ko xeer yi tànk yaa ngi nàcc sotti ko suuf poseer ndeysaan ñu am ci moom yërmande wa arsala ñu yónni ñoom ñaar ilay yónnee ko bi xatfatu benn dàmba minal inna bi bu def raisin yu tooy moom neex na lekk parce que xam ne kii sonn na xiif na fan yëpp lekkul ma mawlan lahuma seen benn jaam lañ ko jox ne ko yóbbul nasraniyin jaam bi chrétien la woon ismuhu turam mi ngi tudd ko ñu wax Addas moo doon jaam bi nga xam ni moom la Utbatu ibnu Rabi'a ak Saybatu ibnu Rabi'a yónni jox ñu jox ko benn damba raisin bu neex ne ko joxal kee xam naa sonn na mu daal di koy indi ndeysaan teraanga kenn di ko delloo yonent bi booba aajo woon na parce que booba xiif na falama ibtada ba nga xam ne commencé na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakulu commencé lekk xaala ba di bismillahi rahmani rahim fa qaal daal di wax Addas jaamu chrétien bi indi raisin bi ne ko haazal kalaamu kàddu yi ma dégg maa yaquluhu musuma dégg mu wax ko ahlu haadihi bilaadi waa réew yii de ay Makka ki Taif ñi tur yàlla sax duñ ko tudd fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam ne ko min ayil bilaadi anta yow ban réew nga bàyyi ko moom jaam na dañ koo jàpp ñooñ jaay ko ñooñ di ko liggéeyloo wa maa diinu ko yow lan moo si diini parce que bismillahi rahmaan bi mu tudd rek waa ji affaire bi dugg na waa ji moo xam ne kii nitu diine la fa qaala mu ne ko man nasraani chrétien la mais nii na waa dëkk bu ñu wax nii na waa fa qaala daal da koy wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min qaryati rajuli saali yow yaa nga bàyyee ko ci dëkk nit ku baax koo kee di Yunus ibnu Matta yonti yàlla Yunus nii na waa mooy dëkkam foofu nga bàyyi ko wama xaala Addas na ko wama ilmuka bi Yunus yow dangaa xam dara ci Yunus rek fa qara'ahu daal di koy jàngal moom yonent bi min alquran ci alquran maa aay yoo xam ni fii nekk na ci qissatu Yunus histoire Yunus alayhi salaam falammaa sami'a ba mu déggee moom Addas zalika loolu rek moom Addas asla mu daal di gaaw tuub ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah ci instant bi rek atta daal di ñëw Jibril alayhi salaam
bi risalatin indi benn leetar min allahi bàyyi ko ci yàlla jàlla zikro ak màgg moom borom bi tabaraka wa taala wa qaal jibril ne ko inna allaha nag yàlla amar ni moo ma digal an uti aka man nangul la fii xawmika ci say nit loo ma sant ma def ko boo ma sante sama rajaxi montagne yi seen kaw ñëpp nekk ay morceau ma def ko léegi li ma sana'uhuma ak ngir lu jëf ju ñaaw jiñ la def nii xool lim ko tontu fa qaala daal di wax sallallahu alayhi wa sallam allahuma yow yàlla yaa yooni jibril pour ma wax ko la bu ma neexee nga ala samay nit ay waay ihdi yàlla na nga gindi xaw mi samay nit fa innahum ñoom laa ya'lamuun dañoo xamul rek ay waay fa qaala daal di wax jibril ne ko sadaqa wax na dëgg de man yàlla mi nga xam ne samaaka moo la tudde ar-ra'uuf ar-rahiim ko ñeewant ku am yërmande yàlla moo la ko tudde wallahi yàlla xam na li mu wax léegi nag wala maa kaana bi naxlate ba mu continuer ba noppalu nag ba lekk ci raisin bi naan ndox ndeysaan ñu continuer dem ak benn xur bu ñu wax Naxla wax fa de daal def délégation Ali ñëw ci moom daal di koy dab nafarun benn kuréel minal jinni yoo xam ne ay jinne lañ de yastami'una fa dafa toogoon ci xur bi di jàng alquran ñu ñëw yastami'una di déglu alquran bi waxum ñoom mais man ñi ngi bokk ci jinne yi nga xam ne yente moon ñi nga askano woon illaa Muusa ay yahuud lañu woon ci diine yonent yàlla Muusa lañ nekkoon salawatullahi alayhi léegi nag fa ma sami'uhu bañ ko déggee muy jàng alquran ansatu lahu ñu déglu ko bu baax ne pat déglu ko bu baax kenn waxul ñu déglu ko bu baax léegi bañ ko dégloo war a jox ñu dellu illaa xam seeni nit yi jinne seen moroomi jinne munziran ñu xupp leen wa ab loo xam ñu jotalal leen xabara rasulillahi xabaaru yonent bi alayhi salaam ne amal ku yàlla yónni yonent mu ci jamono fi mu ci jinne sax na la wàcc fi suratul ahqaaf ay yi borom bi ne wa iz sarafna fàttali ko ba nga xamee ne ñun ñoo wëlbati léegi mu ñëw ci yow toog nafaran benn kuréel minal jinne ci ay jinne yastami'una ñuy déglu alquran bu ñu doon jàng falamma hadaro ba ñu teewee déglu alquran bi xaaloo ñu ne ñu wax seen morom ansitu et déglu leen ceelantu leen déglu leen bu kenn wax déglu leen falamma xodiye ba njàngama pare wala ñu ñibbi laa xaw ñu seen moroomi jinne munziran ñu xupp leen pour ñu dugg ci islam xaale ñun leen yaa xamu naa yéen suñuy mbokk jinne innaa naka ñun jinne yi sami'naa dégg nañ kitaaban téere boo xam ne unzila dañ ko wàcce min ba'di Muusa ginnaaw yonent yàlla Muusa téere boo xam ne musaddiqan day dëggal li ma bayna yadayhi la woon ci téere yonent yàlla Muusa ba parce que téere bii yahdi day gindee ilal xaq jëme ci dëgg bi ila tariqin mustaqimin yoon bu ci xocc yaa qawma na yéen suñu mbokki jinne ajiba wuyu leen daa'iyallahi kii wooteel yàlla di Muhammad alayhi salaam wa aminu bihi te ngeen gëm ko bu ngeen ko defar yaxfir lakum yàlla dina leen jéggal min zunubikum seeni bakkaar wa yujirkum mu xettali leen min azabin alimin ci mbugal mu metti yéen suñ mbokki jinne wa man laa yujib ko nanguwula wuyu daa'iyallahi kii di wooteel yàlla di Muhammad alayhi salaam fa laysa bi mu'jizin mënta rëcc yàlla de fil ardi ci àdduna bi de wa laysa lahu du am awliyaa ay kilifa yu ko aar min doonihi ci mbugalu yàlla de ñi ko nanga wala wuyu ulaa'ika ñooñe fii dalaalin mubiin ñu ngi ci sànkute gu rëy jinne ñoo wax lii waqad xassa nettali na allahu yàlla xissatal jinne histoire jinne yi bi ibaaratin ci beneen expression beneen façon waxin bu at wala bu gën a yaatu fii sooratin ci benn saar boo xam ne summeer ñu ngi ko tudde bi ismihim seen tur muy sooratu jinne commencement saar borom bi ne bismillahi rahmaani rahim qul neel uhiya ilay dañaa waxyu annahu ni istama'a déglu na nafarun benn kuréel minal jinni ci jinne yi fa xaalu ñu ne innaa naka ñun sami'na dégg nañu qur'aanan alquran ajaban bu yéeme yahdi buy gindee ila rasul jëme ci njub fa amanna bihi ñu am fula daal di koy gëm ñun de ñun wala nusrik luñ bokkaaleeg ahadan kenn bi rabbinaa ci jaamu gi ñu jaam suñu borom duñ ci boole keneen aywa li des ci la samay al ihtimaa bi mu yonent bi alayhi salaam bu mu jógee Taif bu ñibbi si Makka léegi nag ci kan la laqatu ku ñuy wax Mut'im ibn Adi nee na wala ma rajo ba nga xam ne del seen moom alayhi salaam ne Taif jóge Taif xaaka saa ci situation bi mu yëg ne waa Makka xam nañ li xew da doon wut ndimbal ci waa Taif ñooñu itam def ko lañ ko def lam yetta makkan jàppandiwul moom yonent bi min duxuulihi mu dugg Makka te Makka lu tax di ma alimahu ngir lim xamoon li nga xam ne xam na ko ku faaru Quraysh yëg nañ min annahu ne moom te wajjah dafa demoon ila Taif yastansir muy sàkku ndimbal bi ahliha ci waa Taif alayhim contre leen fa arsala mu yónnee ba mu jubee Makka mu yónnee moom alayhi salaam ilal Mut'im ibn Adi ku ñuy wax Mut'im ibn Adi
ibni Nawfal ibni Abdi Manaaf kilifa la woon yaxbiruhu mu xamal ko annahu ne ko sayadxulu fas yéene naa dugg Màkka mi fii jiwaar yi ci garanté bu ko nangulee fa ajaabuhu mu nangul ko ila zalika loolu wata sallah mu armé wu ba fes dell moom moom Mut'im ibnu Adi banuhu ak doomam ak ay sëtam ay ponkal wata wajjuhu ñu daal di dem teeru maa rasuli alayhi salaam ilal mataaf ñu dem gunge ko mu dugg ci dëkk bi ñu dem wër kaaba gi buñ fa jógeen pour dem këram fa qaala lahu ba'du musrikiina yenn ci yéefari bañ ko gisee ñu ne ko waa yow am mujiirun anta yow da nga garanti kii am taabi wala da nga koo gëm fa qaala ne bal mujiirun dama ko garanti doonte gëm ko maa ko garanti xaalu ñu ne ko isan kon de ñu laan tox for zimatu ko sa kóllëre gi nga garanti kii duñ ko fecc ànd nañ ci yow duñ ko laal noonu la yéen bi amee sécurité mën a toog ci dëkk bi léegi bi mu toogee ci fan yooyee wafdu Daws benn délégation giir gi ñu wax Daws ñëw na wa qadima ñëw na ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxu foofu fekk booba bi Màkkata ma nga Màkka de ku ñu wax at-Tufayl ibnu Amrin ak Daws yi ci giir Daws la bokk min qabilati Daws giir Daws giir gu am solo lañ ñoom boo leen xamul giir Daws mooy asirata Abi Hurayrata bokk giir gi Abu Hurayrata bokk radiallahu anhu as-sahabi as-sahir sahaaba bu siiw bii ci giir Daws la bokk seen benn kilifa bu ñuy wax at-Tufayl ibn Amr moo ñëw wakaan nekkoon at-Tufayl sarif ndi ko tedd kilifa fii xaw mi ci ay nitam shaa'ir pare poète la woon nabilan noble la woon borom jikko yu rafet la woon falamma qaraa alayhi al-Qur'an ba ko yonent bi alayhi jàggale al-Qur'an aslama mu daal di tuub ci saa sa dugg ci islam fa qaala lahu daal di koy wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam izhab dellul illaa qawmika ci sa waa dëkk waa Daws fad'uhum nga woo leen ilal islam ba muy dem nag wa daa lahum daan leen di ñaanal ñoom giir Daws rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax fa qaala allahuma yow boor ihdi yàlla na nga gindi Dawsan giir Daws fa tawajjaha daal di dem ilayhim ci ñoom Tufaylu daal di ñibbi wa daahum woo leen ci islam fa amana daal di gëm bi daawatihi ci ñaanu yonente ba alayhi salaam kasir ñu bëri minhum ci giir Daws ñu ëpp gëm misaan ñaan bi dal na yàlla nangu na ko wasataat yi dana ñëw sax insha allahu wifaadatuhu dikkaat gi mu dikkaat moom Tufaylu ala rasuli ci yonente bi alayhi salaam maratan saanati deuxième fois na bi xaw mi indaale ay nitam yëpp ñu ñëw fil madina ci madina ña desoon nag ñëpp tuub ñu fasal yonent bi ko leere foofu maa ngi ci kanam ci beneen leçon insha allahu wassalaamu aleykum wa rahmatullah